فبالأسماء وأعظمها وأعظم الرسل ذي الإحسان والباس. حوض البرايا بن العباس يحمل من منا وأعظمها أن يجلى بقرطاس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيرن بي سي نغي لا نيو دي لي سلام سونو زياره ما نغي ما في بوكال توك كار كار نيت ني ام سانس ني سانس بو ني مونو لا فاغو سانس بو ني مونو لا فاغو مونو ني كو صاح داماند كو جيدو بوك سي خيت رسول الله يالا تان لا nga بوك سي ني كو گم ngay dox ba ag ci wara jël tariqa yalla yemalale ci tariqa maulana si ahmad tijani nga wara ñooñu nga ñooñu nak ñooñu dess nga ñooñu ci alhaji malik fi waxna sank alhaji a mudu mu bax mi ne ko woor na mu ne maulana haj malik bek na tay da kat buma ne betna dama ne cheikh tidiane betna cheikh tidiane kune betna da nga ne rasulullah betna mbegam rasulullah moy mbegam yalla taw rizwanullah akbar ngeureumal yalla dak dem aljana moko geul te am ko jafagn na lol de lol شعمت تجاني شريف تبتت قوت وتبين خمي ممن ينشير حاج مالك دفل دمبل ننو دمبل لو خمني كن كوني سيين سوكو يجي بوكو يقول سباك نغون دين لا جابتال سنبت دمو خمني سو جادول تارو لا خوخو لا دنگي دال دعم رد الله سساسي كنو يومب ci lu jappali ndax dañu wax ne goor gu bax gi yalna yalla yokal leeram te fayal nuko dafa wax ne lahu min al-awradi lazimun wa ma laysa bil lazimin ala man sawima mu mel dañ ko laaj mu ne wala simul wird kala wazifa wa dhikru asrul jumaa nasifa bu nga laaje nak wal wirdu qul salasa mi'a takfika iza lasim ta'a mu'ina wirdu ñetti témèr la am de témèru astaghfirullah témèru salatu al-fatih wala salatu ala nabi bi ayyi hiqatin kana ak témèru la ilaha illallah lolu gay ñata la ñetti témèr goor ga ngi tok rida ñetti témèr la ra 200 la lat 90 la yanara 10 10 plus 90 plus 200 moy wirdi wi nak moy rida lahi nga dañal sa ñetti témèr rek am lolou ñene wa ridwanullahi akbar alaji si yalla la fi yalla yagal yalla na fi yalla dole yagal si ak suwir yalla na la fi dal dole yagal yak sa njabot ak suwir bi jay rasulullahi sallallahu alaihi wasallam juroom ñaar yi fi ku ko meuna ramasse ci ben jotay kala o ci jotay ba demb ma ngi waxtan ak xalé may len son peuple dana wax ne sidi hajj malik radiyallahu ta'ala an dana wax ne mepp po mo xamne buñ ko toré bala tas nabi wali ci ca malik sawarna bok ci lang ga te malana musufa buñ ko lalé bala tas rasulullah ñew ci bay mo dan wax ne meppam po mo xamne buñ ko toré bala tas rasulullah wali ci malik sawarna bok ci lang ga
khilazat bi nak mon day wax deug yalla contanon na lol ñu mën ko xerewlu du tax sax ñu xam goor gi waye ñu xam ne sore nak ñi ngi koy nirel ñepp ni mu binde ken binduk man ko waxtane serigne bi sank dina la dik ci da nga nek ci téré bi bama yag mu diktele ne la séti téré sangam téré bobu amu ci sénégal amu ci ben bibliothèque nga xamné koku limu yir bu won li nit ñi di gis ak beut lenen la fenen wallahi sankara dafa non non barké lu ci guddu bi ciow li bari ci lol te mawda nak fuñu sowé du wax mukk ben wax day indi lañu sow yépp indi leen la ci gëna wër deug rek way leen wo bi ma deug wa alla usfana دار ابني يوسف أو في شعبي سيدنا الهادين بالردمي وظليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا مختار للخلال أو في شعبي سيدنا الهادين بالردم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المغتار في الخدم مولم يبين دجي رسول الله صلى الله عليه وسلم ñaari point rek lañ d'accord yi ci def yépp bu kene ni kene na ci lan ak lan waji day muhammadu la tuddu bayam abdullahi la tuddu ndeyam amina lolu ñepp ci d'accord kep nak lu dul lolu bu ki waxe li ki wax li maulana hajj malik radiyallahu ta'ala anhu dag nelawam bëgg soxlaam bu jukkee farata yàlla sunna mu def ko ci tëre rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di gëstu lu ne mu gëstu lu mu ci gëstu la gën a leer mu jukkil la ko du la ko indil nag dina indiwaale la lëndëm pour nga xam ne gis na loola dafa taamu lii déggul mawdana rabbun tabaraka aw rabbun aw rabbun allahu akbar rabbun buur la bi may daanel sama way bi buur la boo xam ne tabaraka sell na niroowul ak benn ne aw déedéet ëpp na loolu rabbun buur la taxaddasa boo xam ne taqul liñ koy dindil aw ëpp na loolu sax rabbun buur la taala taala unwan wa alla mu ngi gënee àddina xosfaan aw déedéet daaru yusufa aw dedet fi shahbi ñene kan mu ne du na mustafa awi radami wala bir mak mak am na juromi tour makka dinañ ko koy wax diko wax bakka ñaari lu ko yeb nak alquran di neko bakata prem pir moy firi ngad ci los borom seug makka day ngad borom dara ju fa ñu ba musu mi tuwe taraxlaayib gis nga léegi siñ baa ngi leen di yee ci njàng mi naan la boo xamee lu ëpp lii ma wax ci góor gi foxul wala waxul daxil la daxil mooy baat bu ñu jàppal ci làkk te dëkku ci waxul naka la waaw xaaf lamara du noonu di mooy waxul lu muy firi ci arab waxal waaw kañ fabal xaaf googu nga maason lonko nag mas ko yet
waxal waxal dal di ñew waxal do yok masque do yok araf bay rek xiqa bi ni mu demé won di waw yim lamara nga fata digg bi legi nak nasab ko motax gor gi na len su len nexé nasab muy waxul ci arab bu len nexé nasab muy waxal ci sen lank bu len nexé ngeen bay ci ni waxul muy waxal bu ñu laaje fen la neel suñu goor gu bax ga day neena ci ñetti barap yoyu ñu wax lañu wérante ne fa la gané adina gané na adina waw lire bu ñëwé ba bës ba mu jiddo won delu su luñuy def waw kañ bay bi neewu fi waw alhaji malik gëstu nga ba xam ki tudde na bi mu ne mako xam xam la mu ko tudde sax xam na na gatt ba mel xam heure ba xam na mu ko tudde salli wa sallim ala adi samin kama tadayr bawiya rabbani allah tan ki wërante ci wul bu ci ko jox leen kanam ñu jox ko kanam bandante wéccante wéccante tontu tontu ay ñagas ku nekk wéki sa fett fete yu rombante waye bi barakati nuru rasulillah amul gem fete bu joge ci nijaay man Allah dara ci bay bi amul ben fete bu joge ci bay bi gem ci nijaay soy ni xalabante ba tisbar pass mboy mi tang lol joxay di sa filaye garab bi mu sox ndedd yu bari def ko wër mu dane te ñaar ñaar ñawal ñew ag ñale na ngeen def ñu dag ñu goor gu waye mëna luñ ko dara parce que lepp fat gu jugé ci nitay ñu sey ba te dina manifeste tout dab aw ko dam ko fat gu jugé ci bay bi dem dina manifeste ram ci tati gilem yi bi jël ko delu ci ko goor gi déjà nawul ben fat sa daanal na ñaar dé sawu ñu ben téré ñu kenn mu ko nak bay xamna suñu jikko ñoom di jaay suñu demé ñeneen dinañu dab nañ bayyi ngir mi tuddu ko ci ñaay bi ñu bayyi yoon bi dugg ci ñaay bi lamu waxona am ba demé laaj dañ ni gis nañ ko waye nermel na ci ñun te jallana ñu ne leen yeena bon dara def nak ram fort bu fort ñu dab leen repetel top tanki ba suñu wacc yoon bi gisutu ñu tanki fekk ñu ci bi yalla bi nak waye bo la leer rasul ga nga naan fay di ni rok setu bo tal ci jant digi ba ci munako leer ge ñoo feñal fawal sa kaal gi tak ko suma jibi woor gi fa taal gi tak ko ci jibi waye te reene nañu leer ba taje kaan kaal du ko te leer gu te kaan kaal mu ko te leer gi na fay ñu nañu nga ñu jaddu wutu leen nañ ko jige rek woor gi ne ko say da fene papa wacce ma gaw mu tey ci mbeug yi rek langal mu ciuppe tanki teen yengal ay tuñum xam nga ñu wax xam nga ñu mu wax nak waye yengal na tuñ yi rek minit ben ni forme tim ni jay bay ni jay ni ru ñu ko mu ne ñu gisunti non nir wi degg ni ñu jassi def kelen ci bir nir wi no jassi am na fasu ñi xal gay yu jaxle motax rasulullah dakna xarata nek ci ndigi mamam mu ne ci ndigi mam bo juddo ba fer sa tank jot digel ko jakarlo mu jox la gannaaw lo xassal ko mu la sen kafara la wonal ba ra suma la juddo no wali wala no wira istaakum min fawqikum wa min asfali minkum wa yajaqat al-absar wa balaqat al-qulub anajira wa tudununa bil ayzununa una likatlal mu'minin